something ade kacorga ago oya falni ayo kay asan che nak yo se yiwo ya yiwo daga ni ko mo dal bi ci koñ hey wa yo ngir yalla li lay yo mënu ñu dimbalé mënu ñu may ngir yalla ñu nopp assalamu alaykum ma alaykum assalam wa dam la indil I bring good news for you people news baxna yo ay say news mom we can news ana yo deg len lu xew degal ak wer ko rek ba wer ko wa wer bi genn ara wer fu mu genn fu wer genn ana yo am la dedet fu wer genné man ci jongsol bi gaay den ma wax leg leg ni ñu na wer bi genn na wa lo tax say wax mom ah yel de yow gis angul wer bi dedet holal fale gis na wer bi ah dedet ya man ko wax nga commencé de wax wax yi yu mekkut sens boy ma nga lan wer wa nga mané holuma dara way wa holal rek wer mané holuma lay wax ni holuma ma gisut buguma gis buma hol bawol wew boko xolé feñ na boko feñ xolou fe ma xolou nit yi dañ sop nit yi dañ sop or bi suñ ko nopi won comme mu ngey ñew ay way 1 month a dess 2 weeks a dess da ngay warona nopi rek ñew be rob that this is no 1 month left I'm not looking imam is the one who told me imam told me that where core is out from the junction here legi holal holal rek na am ne so nekke de ga nadu deug yow xoluma def nga sawaru gar I'm not looking def nga sawaru gar li nga war def nga ko wéru suñu wéer la ñun waaw jërëjëf légui mën nga dé wa jërëjëf so bëggé ngeen ko xol so bëggé yow ñun kay ñuy xol yow demal rek wa c'est l'enfer la yow dara la xol say wajjil allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin awa duggu ñu ci jamm ak salam yalla lañ ci gën ak alhamdulillahi rabbil alamin té ñu fassiyene ko wor ba koor gi jeex ak jamm ak salam mom nak gis na alhamdulillah amna ci tiyaba dé lim def mo sobé di wax suñu bot aha kay affaire alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin yalla lañ ci ma niga boy ya ngi def lo si boy boy yo yo la na ma fi boy ma ngi fi rek boy dal bi boy dima wax yo mom do understand boy alhamdulillah rabbil alamin kay tok yo ding ma ray ah ya jare ci poako yi de ko nga nuyu ni donc tay ma nga def ay cool ñew nga bay ni rek alhamdulillah boy wer wi feñna dara wer wi feñna ba wer wer koor gi tapal nga xol ko ni ngeen di waxe tap tap ko fi waccel waccel wer yi li ant ko tut pa ok seen do wor rek ah boy du ni la wer koor bu ñewé da ngay contane di ñaan ci yalla yalla nañ ci duggu ci jamm ak salam eggale ko ak jamm ak salam ya ngi deg man gisuma gisuma won ko ko ay fo jëm boy ici man lu ma set ci dama dara boy fo jëm lu jot ah yeul xana ngeen ci amone dara da ngeen ci amone procès xana boy oh Ha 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 ha. Boy, how's party be boy? Yaw lew. Party lan? Yaw lew. Ya halal party boy. Ah halal kan la? Boy. Ki re suba ngeen wor. Mu ngi ni de. Wer wa ngi ni. How's party tira bi boy? Xawa ti da xoma kenen da way wor rek. Mu ngi ni de. Chobi nata boy ak tira boy. House party buñu gay waxon boy tali boy. Ni ngi. Ta fer weru jam. Boy no boy. Ah. Wor rek. Mu ngi ni de. Boy. Si Johnson bi la joge na ma ne mon doxante fofu way ah tida yo bala may fatte sa te ñu ne señ wër te wër bi feñ na wër ah de paré na Jésus Christ nanguna su ñaani yépp fa fa wër or yo xamut or yo sa lu ci sa yol yo ana lo ana suñ or ana njago suñ or man suma xarit nga rek dama lay yégal hey may na sa business wër feñ eh ñun de paré nañ ba Jésus Christ ah wër bi mu ta feñ wa da ngay gene sa wig bi dama la ci señ wa kéré man dama lay dimbalé rek wér bi fét ah yo bugulo or yo wér na xalam feñé na xala wér bi feñé xol ko fi te nga dem la ci señ wa kéré dama nekku te gayo ma yo ya xam ba ima man dama ko da fu nek ni boy lol la la wax ni pul bo debi ba dir bu ci de jom boy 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 wala fi boy wér bi boy Boy, where be fine now? Hello? Hello? Wow. Elek, ma nge tuki ya? Defal ma ticket bi Elek, ma nge ñu wa?